non jërëjëf waaw instant bi nag jàpp benn autorité jàpp ci benn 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 autorité bi gën a néew jàpp ci pour l'instant nag ci kaw Mohamed moom ñi ngi ci ànd ak benn député boo xamante ni chaque jour danañ déggante mooy député diaspora la moom chaque instant danañ déggante macha allah moom wax dëgg fa yàlla am na ci yéene moom bu baax a baax a baax a baax xëy na nag du ma tudd fii turam parce que day am ñoo xam duñ bëgg yooyu noonu mais daal macha allah moom daal jàmbaar la ci daal mu ngi ciy def ay jéego waaw ngeen ñaanal ñu ci baax rek ci kaw Mohamed parce que cas boobu tamit daf ma gën a intéressé trop sax parce que moom na ñëw daal ah waaw. ba tey si seexu naa xam naa bu fekkente ne yow message bi nga xam ne moom la doom gi njëkk enfant yaa ngi ko gardé ba léegi ngir maanaam gën a leeral nit ñi gën a xam maanaam taxawaay bi nga ci taxaw bu dee lenn ci conversation yi nga xam ne doon nga wax diggante doom ji ak yow ba ni nga def ba ndaw si gisanteegi mbokkam fekkee am nga ci lenn loo ci am ba ñu ko mënee baaxiwaale fekkee du yàq dara ñu ngi la koy dagaan daa nga dimbali ñu tuuti ñu mën koo partager ak waa groupe bi. waaw jërëjëf communication bi yaayam nu ñu koy waxeeti mère Kumba déggul pulaar déggul wolof kay dégg na tuuti pulaar moom boo waxee xam nga làkk bi nga xamante ni moom nga judduwaale màgg ko ba am 18 ans pour nga fàtte ko 100% du yomb moom boo waxee dana comprendre mais pour mu wax mooy jafe te des fois sax am moo yoo xamante ni boo ko waxee du ko comprendre nga léegi moo tax ñoom seen jëm bopp ñoom mbokk yi buñ amee lu leen intéressé loolu luñ bëgg wax Kumba ci man la ñuy jaar ma wax ko Kumba tamit ñoom ñi nekk Yemen buñ amee lu leen intéressé trop luñ bëgg wax seen i mbokk yi tamit ci man lañ koy jaare ma wax leen ko parce que làkk bi duñ mën a communication bi day des foofu noonu léegi bi ma trouvé loolu tamit bi ma trouvé Kumba ba jokkale ko bañ waxtaan noonu taxul ñëpp gëm ko am na ñoo xamante ni ba léegi gëmuñ carrément ni Kumba ñëw na léegi ci la ma maire bi waxee ni ba nag il faut nga ñëw Yemen il faut nga ñëw fee Fouta ci laa dem Fouta ànd ak maire Fama ak maire Kadia ànd ak ñoom ñaar ñëpp Touba la ñuy sëy ndeysaan te loolu xaw ma ko woon ñoom biir Touba la ñuy sëy ñaari rakkam yoo xamante ni Touba la ñuy sëy moom yu bokkal ndey ak baay te bi mu leen fi bàyyi kenn ki ay 4 ans la am kenn ki ay 13 ans. audio ndax wala vocal ndax day yàq. waaw campagne bi ko jëlee fee nag nan Yemen yi sax la tudd fàtte naa tur bi Yemen yi de mais moom mi ngi ko jëlee Adan daf ko jëlee Adan non daf ko jëlee foofu noonu Sanaa ba Adan après am boo xamante ni moom moo ko jëlee Adan yóbbu ko Égypte non Djibouti mu jógee Djibouti après jëm Égypte bi mu jëmoo Égypte maanaam bi mu jugee Égypte na xaw na faa diire foofu la xaw a diire tuuti après ci la jëlaat avion bu Éthiopie Airlines la jël mu andi ko Éthiopie bi mu ko indee Éthiopie après jugee Éthiopie ñëw Sénégal mais escale na Mali bi ngi doon ma xool mercredi bi passé ci la woon après ci lañ ko jëlee aéroport. jaajëf non xam nga foofu du tout le temps la affaire yi tar yenn saa de tar yenn saa mu régal ni affaire yi wàññeeku yenn saa mu tar jamono bii nag xëy na tax koo tar trop xaw na wàññeeku tuuti. macha allah sëñ Cheikh naa jërëjëf léegi xam naa kon ñu njëkkante waxtu yi presque temps bi jeex na li gis bëreetul léegi ñu laaj la yow léegi après bi mu ñëwee Sénégal mercredi dafa ñëw rek nga yóbbu ko ay mbokkam ndax foofu tamit jar na laaj beneen jar na taxaw seetlu ndax lu tax mooy. koo xam ne dafa réer ay mbokkam 42 ans mën nga ko gisal ak yaayam joo xam ne mi ngi taxaw di ko xaar loo xam ne baayam sax noppalu na fi ay nit judd fi ci ginnaawam ba nekk ay mag am fi ay soxna koo xam ne bi mu jógee ci yaayam 18 ans la am actuellement presque mën nañoo xam ne am na 50 ans jëm kaw kooku dafa aajo waajal pour yóbbu ko yan pexe nga def ba yóbbu ndaw si nan nga def noo sukkandiku yan mën xel noo sukkandiku ba yóbbu ndaw si ci jàmm ak salaam te benn jafe-jafe amul. waaw bi mu ñëwee nag maa ngi mère Fama moom ñoo ñëw kooku doon wax ci kaw Xaadim Touré moom noonu yaayam mooy mère Fama mooy ki njëkk a envoyé kii bi borom baat bu neex bi rek mooy mère Fama léegi ñu ñaar ñu ànd dem jëli ko ñu jëlee tamit ñëw bu dikk mère Fama ni ma da nga koy yóbbu sa kër ma wax mu ni ma il faut sa kër lay dal parce que maanaam li nga ci xam ak li nga ci dox ak yooyu noonu ak miinante yow ak tamit làkk bi yooyu noonu yaa ñu gën a maîtriser yëpp sa kër lay dal
te it xale yi tamit ba mu fa jugee dañ ne ma suñu yaay yow lañ ko dénk suñu yaay yow lañ ko dénk ba chaque instant dañuy oote mais li gën a yéeme bi may dem rek bi may dem xam nga dañu dem aéroport fekk gars yi téye ko foofu noonu maanaam xam nga aéroport bu wàccee rek yore passeport Yemen dafa nekk catégorie C bu ñëwee maanaam boo amul chance ba dañ lay delloowaale dañ lay delluwaat fa nga jóge woon. ñu toog foofu noonu instant boobu noonu rek maa ngi bëgg a dekki message parce que doomam yi kenn ku nekk message yu dul jeex nga xam te dañoo mujjee créer benn groupe comme ñu tuddee ko ummi habibati ñu tuddee ko groupe boobu noonu nga xam ne ñoom doom yi ñoom ñoo nekk foofu noonu nga xam te message information yi foofu laa leen ko doon dugal directement léegi bi mu ñëwee ma ni ko déedéet instant bi moom xam naa da nga koy comme que sa seen bokk la yooyu noonu sa rakk la te dafa jigéante yooyu gëj ngeen a gisante bu ko defee ngeen fanaan fu mu fanaan foo ngeen namonte ko bi mu fa fanaanee xëy suba daal di ñëw ci kër gi parce que ma jaar la ko pharmacie jaar la ko kër gi parce que comme que tamit maa ngi ci doon dox ñoom ñu yëg ni maa ngi ci doon dox te xamaguñu exact fan laa toll ak yooyu noonu wan leen ni kat kumba moomu doon wër kat moo ngi nii. macha allah moom mu ñëw fi xorom lool ndeysaan xorom lool ngan gu neex a neex a neex après bi ñu xëyaatee suba ci àjjuma ji ci lañ ko yóbbu Fuuta mais Fuuta bi ñuy dem dañ leen a njuy dañ leen wax ni leen dañuy gont ñëw daal di xëy dem parce que bëgguñu buñ xam nañ buñ leen waxoon dañuy gontu nit ñëpp dañu fay dajaloo boo xamante ni peut-être buñu egsi mën nañ ko gaañ léegi ñu xëy dem biñ xëyee dem egsi bi ñuy dem fekkuñu kenn ca kër ga mais même pas 2 minutes kër gi fees del même pas 2 minutes kër gu fees dell vidéo yeeg yooyu noonu tamit ngeen di gis waaw appel moo daggoon vidéo bi léegi li taxoon tamit ma kii maa ngi jéegul de waaw li tax tamit vidéo yooyu ne ma jël ko tamit doomam yi ñoom ñoo ma waxoon ni ma lépp nag ñu ko film envoyé ñu ko da nga film lépp envoyé ñu ko looloo taxoon ma jël vidéo yi mais kon tamit ragal naa bu doon loolu duñ fa jël benn vidéo